ñu jox El Hadj Abdoulaye Cheikh El Hadj Abdoulaye Thiam mu ñëw ci rendre hommage bi nga xam ne fas nañu ne defal ko sunu papa Ba Mamadou Kabir di ñaan yàlla yeesal yërmandeem ci kawam barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. El Hadj Abdoulaye bismillah. alhamdulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bala ñu wax ci rendre hommage ci sëñ Mouhamadul Kabir Ndiaye dañuy sàkku ci mbooloo mi fi teew yëpp kenn ku nekk mu jàng benn fatiha ak fukki qul wallaahu ak benn tëjee ko ñetti salaatu fatiha ñaan yàlla jotal ko yool bi. waaw kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaan ndigal ci rendre hommage bi ñuy war a def ci Mouhamadou Kabir Ndiaye xam naa ne nag jox ngeen ma lu diis waaye wax ci Baye Kabir lu yomb la it ndax kenn ku nekk mën na ko xañ na dañ maa jox cër bi rek waaye ñi war a wax ci moom ak a bëri ak te gën ma koo xam waaye fi ñuy déparé rek mooy taalibeeb daara moom mën naa wax ci sëriñu daaraam mën naa wax ci yaayi daaraam mën naa wax ci magi daaraam waaye rendre hommage bi ci jiitu mooy xam ngeen ne Baye Kabir maanaam ci jamono ji ñu toll mooy nawet lu bàq bi mos a tooy moom denc na ñax gu mën a taal matt mi maanaam bàq bi lu mu tooy ñun dañuy wax ne bu yàlla ci tawee ba timis jot rek li ñuy njëkk wax rek mooy tey duñ jàng waaye moom denc na ñax goo xam ne mën naa taal matt mi waaw te it bu tukki waan it ñun taalib yi maanaam dañuy kontaan ndax dañuy xam ne maanaam waxtu wi ñu daan yeewu duñ ko yeewu moom du biddanti mukk 3 heures fu mu jotee taal na nañu yeete ñu jub xam nga taalib bi loolu rek la gën a bëgg su fekkee ne nag dañuy wax ci diggante moom ak sunu sëriñ muy Cheikh Mouhamadou Amine Ndiaye ñoom ñaar du ñu woon ñaar kenn lañ woon ndax bool bi benn place lañ ko doon taaj ñoom ñaar ñoo koy bokk kaasu ataay bi benn place lañ ko doon taal ñoom ñaar ñoo koy bokk man musuma gis luñ xaajale ñoom ñaar musuma koo gis du ci lekk du ci naan du ci colin te it taale bi bu mos a nekk ci daara ji xam nga ne Baye Kabir moom li ngay njëkk gis rek mënoo xam am meram muuñ rek ngay gis muy def muuñ rek ndax moom du dóore bu mu daan mos di dóore sax nit ñi xam nañ ban façon dóore lay dóore waaw waaye loolu yëpp dañ koy nettali ndax nettali nañ ko sax ci mañ mootu aalul huda tey foo ko fekk ñu ngi tëye jukki alquran musoo koo fekk du guddi du bëccëg du fajar foo ko fekk mu ngi tëye jukkeeb alquran kooku moom mooy Baye Kabir te it musuma gis taalibe bu mu merloo taalibe bu mer rek li tax nga mer mooy waxtu woon la yee fajar te yow lu baax la nga bëgg wala taalibe bu mer li tax nga mer mooy fu mu jëlee ñax mi taalee pour ñu jàng fajar ndax yàlla ji taw na ba tooy loolu rek mooy tax nga mer ndax loolu ku am xel wala nga am xalaat ndax loolu jar na mere nit su boobaa nag yow mi nekk taalibe nag moom li ngay wax mooy Baye Kabir daal moom dëgg-dëgg dañ ko daan ñaanal sax mu tukki waaw dañ ko daan ñaanal mu tukki loolu moom daara ji ñëpp d'accord nañ ci dañ ko daan ñaanal mu tukki ndax lan waxtu wi ñu yeewu fajar ak bu yàlla ji tawee matt mi moom lu mu taw rek danañ jàng kon
ñun lu ñu bëgg a wax ci moom mënuñu koo wax waaye nit la ko woon koo xam ne moom ak Mouhamadul Amine Ndiaye mi nga xam ne moom ñun moo ñu fi dajale du ñu woon ñaar kenn lañu woon seen njaboot it du ñu woon ñaar kenn lañu woon wax dëgg yàlla man de musuma gis benn bis wala benn guddi wala benn bëccëg boo xam ne Baye Kabir mi ngi ci dëkk bi oustaz mi ngi ci kër gi te du ne ñooy bokk fu ñu toog tëdd ak tëdd moo leen di tàqale su fekkee dimi meew la ñoom ñaar ñoo koy bokk buy kaasu ataaye ñoom ñaar ñoo koy bokk loolu sant yàlla la ndax waxtu woo ñëwee da nga fekk Baye Kabir fii wala nga fekk oustaz kër Baye Kabir loolu sant yàlla la ba tax na Majmahatu Ahlul Huda bi nga xam ne taalib yi fa nekk nga xam ne ci daara ji ci lañ doon jàngee ñu ne yella na koon jekk na Baye Kabir bayeekoo na fi ñun Majmahatu Ahlul Huda nañ ko wàcceel kaamil ci biir Majmahatu Ahlul Huda bi ñu paree it dañoo wax Abdourahmane ne ko comme yow yaa ngi njaayeen dañoo bëgg nga xët mu kaamil Abdourahmane bii moom moo xët mu kaamil bi kon ñun luñ ko desee rek mooy di ko ñaanal ci alquran ji nga xam ne moom la ñu daan soññi guddi ak bëccëg pour ñu di ko jàng nga xam ne moom ci la nekk ba moo mujj ci ab loxoom jukki bi ñu ngi ko téye dindee ci loxoom loolu yaakaar naa ne dara gënu koo nekk mujj gu rafet yàlla nañu ko yàlla defal ñun ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaanal it sëñ daara Mouhamadul Amine Ndiaye mi nga xam ne moo àndoon ak Mouhamadul Kabir ba yàlla def moom mu dem ñi ngi ñaan yàlla moom yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal te gën koo may wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man li ma ciy teg mooy ñun yàlla jox nañu koo xam ne xañ na ñun xamuñu ko muy sëñ daara Mouhamadul Amine Ndiaye Baye Kabir it maanaam xamuñu ko nit ñi dañoo jëkk ba mu dem rek ñu soog koo xam waaye xam-xamu baatin ak ñaan kéemaan la ci woon xëy na nag ñu bëri na xamuñ ko dañ koo gis nekk ci yombam googu ak ni mu doon toogee ak nu muy kiyee ak lewetam googu waaye nag wax dëgg yàlla xam na lu mu làmboo ñun ñi nga xam ne ni ñoo newoon ci daara ji ñun xam nañ ne xam nañu làmboo te képp ku jokkuwante ak moom da nga xam ne xam na lu làmboo waaye damay wax ne nañu gën a góorgóorlu surtout ñun taalibe yu mag yi nga xam ne yàlla def na jàngee nañ fii alquran ci kër gi nga xam ne keroog as nday mii mi ngi koy wax ci sama dëgg yaay maa ngi ciy gërëm waa Njaayin kàddu yëpp ne as caam lépp lu mu xam fii la ko xamee waaye teg ci lépp lu mu man fii la ko mënee teg day ci teg loolu lépp lu mu man fii la ko mënee waaw ndax loolu la yàlla dogal waaye yàlla def ne boole sëriñ boo xam ne nag du laaj te it doylu na nañu fexee góorgóorlu fii am na fi ay magi taalibe yoo xam ne ci ñi oustaz njëkk tarbi ñoom xam nañ ne mooy seen buntu ci lépp dañuy ñëw ci tànk bi ndax yëf yi moom boo xaaree bañ lay laaj tey mel ni yow ne doo fii liggéeyam taalibe yi rek la su fekkee yow ci taalibe yi ci ma bokk duggal ci biir taalibe yi te yow sax yaay magi taalibe yi ñëwal yow yaay magi taalibe yi ñëwal képp koo xam ne nii jël nga fi wirdo wala nga jël fi tariqa wala nga jàng fi alquran jërul ñu lay woow ndax yow fi yow yaa ko moom yaa ko fi jël si te li nga yore bëgg nga mu barke ñëwul yow mënatoo dem ci àll bi dem di ko bayal waaye bis bii moom la ñu am te yow doo teew doo joxe doo wax te yow nga ne Serigne Modou Lamine Ndiaye mooy sa Serigne man boobu Serigne man d'accorduma ko waaw xañ na nag comme ni ko Ahmed Tidiane waxee temps bi moo gàtt te liñ bëgg wax yëpp mënuñu koo wax waaye yëf yi bëgg nañ mu gën a rafetee nii mu gën a doxee nii yàlla nañu ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon maa ngi jégalu bu baax xam naa ne liñ ma bëggoon a wax loo man mënuma koo wax waaye maa ngi jégalu nag ci ñàkk gi ma ko ñàkk mën a wax waaye xam naa li ma fas ci sama xol bi xam naa ci kiñ ma wax loo woon kan la te ñi ma jàkkaarloo it ñoom xam nañ ne ki ma doon wax xam naa kan la kon ñi ngi ñaanal yàlla gën koo yërëm yàlla xare ko aljanna barkeel njabootam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu